mënuma woon ñëw ci téléphone bi parce que dama doon gaaw dem aéroport am colis bu may récupérer foofu waaw mais li ngeen dajjee kër Sonko noonu ce n'était pas nécessaire parce que dara amu fa bu dee seen xibaar bu am solo boobu ngeen di wër boobu nekkul kër Sonko de boobu fi mu ne léegi fi mu ne nii macha allah sécurisé na jarul ngay toj fen jarul ngeen di toj jarul ngeen di yàq xale yi laa wax yéen dem leen toj seen cottu ndey fi mu ne nii ils sont en position de faiblesse newoon nañu leen jabaru Macky Sall bi moog jabaru Gbagbo bi ñooy benn Marème Faye Sall waxoon nañ leen ne toj bu am ci Sénégal Marème Faye Sall moo ko jiite waaye yàlla moom buy defar day mel ni muy kuy yàq incha allahu rabbi doo sénégalais yi gaaw leen on a assez d'éléments pour mettre Macky Sall Marème Faye Sall et son fils Amadou Sall en prison téléphone bi ñuy tojee kër àdduna bi yëpp mënuñ cee jot loolu moom rassurez-vous ñoom dootuñ jot ci téléphone boobu ñi ko war a yor nañ ko incha allahu rabbi loolu rek la man nag bi ñuy toj kër gi booba maa ngi dawal dem aéroport pour récupérer colis xam nga boo récupérer gul colis yu am solo yooyu doo mën a nekk ci téléphone bi di bamte waaye xamal ne tous vos banditismes c'est fini pour vous yéen pare ngeen dinañu nangam tan Dakar seen ndey ba ngeen réglé parce que amu leen respect ci population sénégalaise amu leen respect ci population sénégalaise bi yéen Macky Sall la ñuy fal Marème Faye Sall moo yor cuucu loolu nu mu yenoo maanaam how that makes sense we hire a man and his wife is running the country maanaam ñu jël jëkkër fal ko à la présidence de la république jabar ji moom moo sol tubéy bi yor dil doom jëkkër ji di juutu jabar ji di ko tëddee man mënumaa comprendre loolu parce que bu dee Macky Sall moom góor la naka lay bàyyee Marème Faye Sall di sol tubéy bi moom muy waddu sër loolu yanuwul maanaam waaye xam leen ne dinañ leen duma ils sont en position de faiblesse sénégalais yi ngir yàlla ak yonent bi nag gars yi yàlla du la jox cadeau ci plat nga koy sànni ci biir géej ne da ngay fay jëli ko mais attendez Dieu vous donne un gâteau sur le plat ngeen ne non yéen bëggu leen boobu da ngeen bëgg mu defal leen bi amoon Égypte comme Nabillahi Moussa yéen da ngeen bëgg a jéggi géej Sénégal géej gi kenn mënu koo xar Kunkande jéemoon na ko fi koo jéemu ko sax dafa doon jouer ay jeu soyons sérieux allons sur la rue vous êtes en position mais man mënuma comprendre vous êtes en position de force la police est avec vous la gendarmerie est avec vous Juan Branco est au Sénégal maanaam ñoom téléphone bi le téléphone le plus fameux du monde est sorti du pays téléphone bi nekkatul ci territoire sénégalaise yegg na fa mu war a yegg ma nga ca loxo yi mu war a nekk loolu la ñu bëgg ngeen xam ce téléphone n'est plus au Sénégal le téléphone qui filmait le président Ousmane Sonko ce qui est dans ce téléphone la personne qui a envoyé cette dame la femme du président de la République téléphone boobu dem na yoonam Sénégal lan ngeen di xaar Marème Faye Sall ak jëkkëram ñooy jox ordre Marème Faye mooy joxe ordre ak ay bandem commandant Abdou Meng xaritu Marème Faye Sall maison clé en main le procureur ce procureur xaritu Marème Faye Sall maison clé en main Maham Diallo ñoom ñëpp Almadi maison clé en main nga dem maanaam Bara Sankaré le commissaire maison clé en main génn leen ngir yàlla la jeunesse sénégalaise bal bi ci seen kaala ne yéen a moom fi mu toll nii yéen a aaye le téléphone qui a vraiment parlé c'est le téléphone qu'on a repris sur cette dame yéen xamu leen ne c'était déjà ordonné il y avait dans les forces de l'ordre des personnes qui connaissaient cette dame qui connaissaient qu'elle travaillait pour Marème Faye Sall
Et c'était déjà désigné que ce téléphone, on devait l'arracher dans les mains de cette femme. Parce que ce qui est dans ce téléphone va faire tomber ce gouvernement. Je vous le promets. Ils savent qu'ils vont tomber. Ils ont mis carte sur table et ils sont en guerre. Madame Faisal, moi, Jabarou Laurent Gbagbo. Elle est en guerre. Dafa tiit Simon Gbagbo ngeen am nii dafa tiit xam na ne yàqu na xam na ne dinañ ko jàpp xam na ne dina dem prison xam na ne famille am dinañ dem prison donc mu ne à tout lu ñu man nañ ko xeex bu dee dañuy rey Sénégal yëpp ñu rey Sénégal yëpp te maara day taali xoolal yàlla li muy def policiers yi bañ nañu policiers yi nee nañu leen ñoom reyaluñu leen benn doomu aadama mais nag policiers yi mënuñoo wax sénégalais yi génn leen xeex policiers yi mënuñu leen wax loolu mais je vous garantis que la police ne va plus vous tabasser bariwul de y a quelques délinquants qui sont payés mais le reste ont refusé donc fi mu toll nii bal bi ci seen camp la ne la jeunesse sénégalaise yéen a yor bal bi seen camp nee naa leen aéroport laa demoon te colis laa jëli woon colis bi incha allahu rabbi dana yegg fa mu jëm dana yegg ci loxo yi ñu bëgg mu yegg waaye téléphone ba aussi bëgg naa ngeen xam ne c'est dans des excellentes conditions voilà téléphone ba jóge na Sénégal yegg na ca loxo ya mu war a yegg problème amatul comme ni ñu leen ko waxee Macky Sall dana puub tubéyam Marème Faye Sall day silibam Amadou Sall kaka c'est fini pour cette famille ñii ay doomu xaram lañu yàgg nañu leen ko wax bal bi ci seen kaa la ne dem leen ñu daaneel palais de la république waxuma daaneel mur yi mais daaneel waa ji sa ne Macky Sall waratul ñibbi Sénégal mes frères Macky Sall waratul ñibbi si Sénégal vous savez combien d'argent liquide c'est chez Marème Faye Sall xanaa yéen buggu leen xaalis xam ngeen ñaata liquide moo ne kër Farba Ngom xam ngeen ñaata liquide moo ne kër Mame Mbaye Niang xam ngeen ñaata liquide moo ne kër Amadou Ba xanaa yéen bokku leen ay koppar li ngeen di def ci géej gi lii moo ko gën a yomb jeunesse bi li ngeen di def ci géej gi lii moo ko gën a yomb boo leen duggoon kër Amadou Ba tey wala ngeen dugg kër Mame Boye Diao yéen ñëpp ay milliardaire ngeen di doon kenn ku ne dina am milliard bu mu yóbbaale kër Marème Faye Sall am na euro am na dollar am na CFA am na lépp boo ci bëgg rek tànn loo leen di xaar mais lan ngeen di xaar xanaa yéen bëggu leen tabax xanaa yéen bëggu leen ay milliards non vraiment man sama xol jeex na quoi xanaa yéen bëggu leen nekk ay milliardaires fii ak suba mais allez kaseen day seen xanaa déggu leen li ñu leen wax nee nañ leen ñoom alalu Sénégal bi ñu sàcc yëpp genn wàll gi seen biir kër mas ngeen gis Marème Faye Sall bindal nit chèque liquide lay joxe Marème Faye Sall bu la bëggee may 1 million la lay jox ay billets yu bees billet 10 000 francs amatul ci banque Sénégal yi jël nañ ko yëpp mais attendez mais vraiment mes jeunes frères yéen xanaa buggu leen CFA xanaa buggu leen dollar Ousmane Sonko dem leen dajji ndey kaso bi dama la ne laaj leen menuisier yi ku am xaritu menuisier ne la abal seen vis yooyu ngeen dem dajji ndey kaso bi man xam naa ne la jeunesse sénégalaise est capable mais vraiment j'ai mal au cœur vraiment sama xol bi mi ngi metti xanaa yéen bëggu leen xaalis j'ai mal au cœur je sais que man xam naa ne bëgg ngeen xaalis man xam naa loolu man xam naa ko xam naa ko je sais que bëgg ngeen xaalis te ku bëgg xaalis guddi yi ñu toll temps bii bu la rawee da ngay dee pauvre tu mourras pauvre parce que non tu mourras pas pauvre parce que dès que le président Ousmane Sonko ñëw di ngeen am liggéey mais laataa ngay tàmbali liggéey ngeen mën a dem ci këru doomu xaramu sàcc yii ngeen teegal seen ndey génnee leen kër gi futti leen ba ñu set yeew leen ba ñu dëgër yeew seen cuccu yi dañu tàppet
boo bësee xuur bi rek nga ne ko fan la kii bi nekk maanaam wan ma foo denc xaalis bi nga bës xuur bi day maas directement ci cerveau bi daf lay wax fu xaalis bi nekk. boo bësee xuur bi boo leen jàppee benn autorité ngeen yeewu ko ba mu dëgër ngeen jàpp xuuru gauche xuur bi bës ko day yuuxu bu yuuxoo nga ne ko xaalis bi fu mu nekk nga xulli ko ci bët daf lay ne xoola si suufu lal bi nga dem jëli xaalis bi c'est fini. seen jabar yi or bu dul jeex lañu am or bu dul jeex seen jabar bi ay kilo or moo nekk seen kër yi. donc yéen ñaari bénéfice ngeen di am di ngeen relâcher Ousmane Sonko te vous devenez surtout riche nañu dem xeex allez vous battre li ñu dem dajji noonu kër Ousmane Sonko duñ fa jële dara parce que Ousmane Sonko sàccul musul sàccal Sénégal dërëm amul xaalis il n'a pas d'argent ñoom xam naa leen c'est des délinquants yaakaar nañ ne lu ne la fa am amu fa dara Ousmane Sonko n'a rien chez lui il ne vole pas il ne prend pas l'argent d'autrui mais doomu xaraam yii sàcc yi gën a mag ci àdduna bi ñoom la mais allez sur le terrain fi mu toll nii Sénégal amul alkaati buy taxaw ci yoon di leen baare yoon bi yéen ubbil nañ leen yoon bi alkaati yi lenn rek lañ leen mënta wax mooy dem leen alkaati yi mënu leen wax loolu parce que c'est pas leur point man la foofu laa ñëwee that's where I come in the game allez vous battre man go fight. Macky Sall sàcc la jabaram sàcc la seen waa kër yi ay sàcc lañu ay délinquant lañu ñoom ñoo engagé criminel yu mag yi di wër dëkk bi di attaquer nit ñi ñoom ñoo leen engagé yéen lan ngeen di xaar vous attendez quoi mais allez man dem leen xeex yi allez vous battre ay milliards yéen ñiy dugg ci géej gi boo leen demee par 500 par 1000 ngeen di dugg ci géej. Vous n'avez pas besoin de ça. Équipe de 10-15 ngeen dem ci kër yi ko molotov bi naaw ay tapet lañu molotov bi naaw rek dañuy daw bu ñu dawee ngeen yeewu gardien bi ba mu dëgër dugg jàpp waa ji yeewu ko la plupart sax ñoom duñu nekk ci kër gi mais koo leen ci jàpp boo leen bësee xuur yi rek boo dugalee sa loxo ci mais bul laal solal gant wala boo solul gant jàppal ci kaw tubéy bi rek parce que soo laalee seen affaire yooyu mën na laa contaminer parce qu'ils sont tous malades ñoom ñëpp dañoo sida ndeyam nga jàpp ci kaw tubéy bi nga bës boo bësee nga ne ko fan la xaalis bi nekk ndeyam ay góor ngeen xam ngeen li may wax dañ lay wax fu xaalis bi nekk nga jël ko doomaraam yi dem leen xeex yi bu leen faale ñii meen allez vous battre kër Ousmane Sonko boobu ñu attaqué dara duñ ko fa jëlee je vous le garantis parce que téléphone ba yegg na fa mu jëm bu yeboo ñu noppalu kaase ay kër jaambur woo toj ay kër jaambur woo wëlbati ay kër jaambur woo jaru ko les Sénégalais sont assez intelligents sachez-le ñun bépp délinquant dagg leen bii now we have criminals in Senegal our government is the biggest thieves in the planet Earth and all they do is attack their opponents le président Ousmane Sonko lu mu def du sàcc du fen du tooñ voilà man Ousmane Sonko peut être responsable de ce que je fais moi j'ai 50 ans man juróom fukki at laa am ndeyam man kenn mënu maa yónni bu dee loolu ngeen bëgg bu dee ay terroriste ngeen di wër du ñëw ngeen Amérique ngeen ne ay terroriste lañu loo leen ci jële ñàpp nañu seen ndey ba ngeen juutu ci justice léegi borom mandat d'arrêt bi moom Juan Branco ñëw na nasaxal ay waxam mu ne moom mandat d'arrêt international la am na ko ci Kay Fof am na ko ci Mollah Morgan am na ko ci Ousmane Tounkara te ñooñu ñu ngi Dakar ndeyam ba léegi loolu laa comprendre